gars yi jaar si yoon Nicaragua bi dugg États-Unis ñu fi yàgg ak ñu fi yàggul te ñu nekk ci live TikTok yi di emmerder nit ñi chaque fois di naan dañuy jàppale nit ñi ay buñ la woowee interview ay boo duggee nii nga war a def nii nga war a def di dévoiler seen propre secret yu nga xam ne yooyu la ñuy def xam nga pour gën ci. faites très attention di ngeen lu ngeen di def nii da ngeen naan da ngeen di jàppale nit ñi mais jàppale loo leen kenn da ngeen di yàqal seen bopp yàqal ñu fi doog a dugg yàqal ñu fi duggagul. comprendre nga ku am ku muy jàppale boo ko si suuf comprendre nga du ñàkk benn mbokk boo wala jàppale wala benn xarit wala fay yooyu boo ko si suuf nga wax ak moom. gis ngeen waa immigration waa ICE di ngeen yéen da ngeen di fontu sax di ngeen waa ICE foofu ñëpp a fa am nationalité yëpp a fa am en plus sénégalais yi ñoo gën a néew ñuy dugg fii nii États-Unis mais ñoo gën a dangaam ci réseaux sociaux yi boo xoolee da nga foog ne États-Unis fii sénégalais rek a fi nekk di dugg te pourtant ñun ñoo gën a néew wàññul kii Ousmane tuuti te pourtant ñun sénégalais yi ñoo gën a néew suñu nekk di dugg ci yoon bi fii nii mais boo duggee ci réseaux sociaux da ngay foog ne sénégalais rek a fi nekk di dugg c'est parce que ñoo gën a dangaam dañuy wax ba yàqal suñu bopp secret yi ngeen di dévoiler ni ICE di nga ICE am na ñu fa dëgg olof am na ñu fa làkk yëpp laa la wax ni soose sax am na ñu ko fa dëgg làkk boo xalaat ci monde bi boo duggee ICE xoolal am na ñu ko fay làkk lépp fa am donc def leen ndànk secret yi ngeen di dévoiler nii di nga bës di ngeen yàqal seen bopp yàqal nit da ngeen di tey di nga nit boo bëggee jàppale nit oo ko ci suuf nga jàppale ko xam nga live yi ngeen def sur TikTok sax ngeen war a bay di emmerder nit ñi xam nga ay surtout booy nga xam ne ñooy jaar si yoon bi gars yi dañ leen di utiliser ñu leen di jaay billet dañ leen di utiliser bu ñuy def seen live pour mun a jaayaat yeneen billet ñu leen di invité seen live yi ngeen di wax affaire nu mu demee ay boo duggee tam nooy def affaire yooyu noonu xam nga di nga yooyu noonu di nga su ngeen ko bayul barke rasulilahi di ngeen yàqal sénégalais yi bëri ba yàqal seen bopp sax waaw parce que sénégalais moom lu koy yàqal chaque fois ci loxoom lay jógee waaw da ngeen ëppal waaw seen nekk si live yi nii yëpp wanew rek ka leen fa yóbbee wanew xam nga wanew rek da ngeen di nekk fii wanew maa xam lii te xamu leen gat ba yàqal nit ñi yàqalaale seen bopp waaw ñun sénégalais ñoo gën a néew ñuy dugg ci réew mi fii nii mais ñoo gën a rataxle fii ku fi bëgg a jàppale nit xoolal jël ko ci suuf wax ko nu muy def teg ko ci code xam lu nga ko bëgg a xamal yëpp nga xamal ko comprendre ku bëgg ku la jàppale aussi du ñàkk nit ñi di nga xam kenn ku nga xam ne mun nga ko gis ci suuf mu xool nu muy def mu jàppale la mu wax la nu muy def mu wax la ay secret yu bëri comprendre nga parce que à tout moment di ngeen waa AS wala keneen ak keneen gars yi mun nañ leen infiltrer sax ci seen live yi xam nga lu ngeen di bëgg a wax lu ngeen di préparer yëpp ñu xam ko xam nga moo tax ñu ci bëri dañuy dem def interview ñuy négatif xam nga loolu moo tax gars yi boo gisee ñuy ajees lépp la parce que seen live yu bëri yi la xam nga seen live yi ngeen war a bay di vilipender seen bopp xam nga nekk leen ay nit